moytu leen di concentré wu lu ëpp ci seen téléphone ndaxte mën na leen indil musiba boo xam ni doo leen xam fan ngeen koy waxee. femme bi ngeen gis doon fête anniversaire am ànd seeg borom këram invité ay xaritam invité ay famem mu war a dagg gâteau bi jëkkër ji ignoré ko téye téléphone bi sëgg si di manipuler lijjantewul femme bi deful dara femme bi mais boo xoolee kanamu femme bi xam nga ni am na lu ko naqari ñu ngi ko doon wayal sax joyeux anniversaire di ko waxal ay baax-baaxam mais jëkkër ji faalewu ko lijjantiwu ko talul dara ndax nekk si téléphone am sëgg si téléphone am xamante ni si moo di jëkkër ji respecté wul femme bi ndax bu ko respecté woon ci jour bi nga xam ne jour anniversaire am jour bi gën a neex si jour am mu invité ay doomu ndayam dina ko soutenir même bu dee day manipuler téléphone am sax dina xaar ba mbir yi jàll mu soog a manipuler ñu moytu bu baax a baax di manipuler téléphone ndax boo concentré woo si téléphone am na yoo xamante ni si sax doo si bàyyi xel nit mën na la romb nuyu la doo ko dégg mu yaakaar ni yow mii dangaa ñàkk yi te or ko du loolu téléphone bi nga concentré woon téléphone tax na sax ambiance yi naan am si kër yi sax amatuñu boo demee si kër yi ku nekk ngi sa téléphone sëgg def lu la neex waxtaan amatul toog ataay amatul sottantey xalaat amatul te dara waralu ko lu dul téléphone nañ moytu téléphone bu baax a baax di ko manipuler ëpp ndaxte mun nga see accro mun naa yàq sa conscience mun na laa indi les problèmes ay ca mi ngi noonu sama gars yi